lay teema jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jëmalul boppam soxna Jaara moo di dey ba mi desi di feeñaat teeram wa de foofu ndaw soxna Jaara bu giyen kon mi neefi tey duñu beew waayi nga te forox nga te foog nga jelu ma pita sellal yow Yàlla jox barke soxna Jaara. A'uuzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim téléspectateur Touba Allemagne TV gannaaw bañ sante Yàlla julli ci Yonent bu tedd bi salallaahu alayhi wa sallam ñoo ngi sant suñu yaakaar tey ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér waaye noonu lañ koy ñaanal sëñ Modou Menda moom it mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ko ñaanal mboolem jullit di ko ñaanal mboolem taalibe mbégte ak contentement la ñuy am saa su nekk bu ñu jàkkaarloo ak yéen rawatina fi nga xamante ni moo di ci dëkk bu tedd bi di Porokhane ñuy waajal li nga xamante ni moo di màggalu soxna Jaaratullaahi nekk fi nga xamante ni moo di kër soxna Karima ci guddik Maam Cheikh Ibra Fall moom noonee lay waajale li nga xamante ni moo di màggalu Porokhane noonu lay waajale li nga xamante ni mooy màggalu soxna Jaara saa su nekk rek day amal guddik Maam Cheikh Ibra Fall boo xam ne mbooloo mi day ñëw ziar si ko ñu bégee àndandoo sikar si jóg tur yàlla wi jóg lépp ñu àndandoo ko bégee ko lépp ci li nga xamante ni moo di ubbi waajal li nga xamante ni moo di guddik Maam Cheikh Ibra Fall comme da ngeen ñuy topp ñu wan leen ambiance bi waaye jox leen ay interview yoo xamante ni jël nañ ko ci yenn soxna yi rawatina nga xamante ni moo di soxna Karima soxna Jaara ay li nga xamante ni moo di jëwri daayira sopp soxna Jaara Touba Noreyni Dakar Touba Nour Daarayni bu Dakar ak yenn ci waañ yi nga xamante ni ñoo fi nekk ci mbooloo mi nga xamante ni ñoo teewee bis bi di guddik Maam Cheikh Ibra Fall wàccaayu li nga xamante ni moo di màggal Porokhane topp leen ñu ci biir wan leen lépp lu fi xew macha Touba Allemagne TV mbégte ak contentement la ñuy am saa su nekk bu ñu jàkkaarloo ak yéen tey nag ñu nekk si dëkk bu sell bi dëkk bu tedd bi nga xamante ni moo di Porokhane waaye ku wax Porokhane di nga wax soxna Jaara mu doon soxna soo xamante ni macha allah ñuy màggal bësam suba ak jàmm ak salaam tey ji ñu ñëw fi nga xamante ni moo di kër soxna Karima Mbacké di kenn ci nga xamante ni moo di soxna Cheikh Baye Sidi di PDG Touba Allemagne su nga ñëwee ne gis mbooloo mi niñ fi baree lool macha allah soxna yi taaru lool yaañi lool ñu xam ne ab ziar moo fi am soxna yi ñëw di ziar si ñu doog ak kenn si nga xamante ni moo di jëwriñ ni ñu koy jox sunu micro rek di ko nuyu di ko ziar di ko jox wàccu waayam yaay booy ñu ngi lay nuyu di la ziar jox sa wàccu waay bu baax lay fay bu baax di ziara soxna Karima di kontaan si moom ñun waa daayira Maam Jaara Nooru Daarayni Touba Parc Guédiawaye lii di at lu yàgg ñu di ko taxawee soxna Karima moom amuñu payam dañ koy ñaanal gudd fan ak wér ak yàgg fi loolu lu mu fi yàgg mu gën a neex ndax lii démb la woon du tey kóllëre la suñu waajur yi la woon ba yàlla jële leen dañuy ñaan nag mu sax dàkk di gërëm daara Maam Jaara bépp nag di gërëm suñu jëwriñ sa njarka maroon di ko ñaanal ma yàgg fi ak ñi ma àndal ñëpp di gërëm soxna yi ma àndal di leen sant di kontaan ci ñoom torop di ñaan ñu màggal koy at yu bëree bëri ànd ak wér ak wér leen jërëjëf. macha allah comme ni nga waxee daara sopp soxna Jaara Touba Nour Daarayni macha allah muy daara boo xam te ni yàgg nañ leen gis ci ay liggéey yoo xam te yéen a koy def di ko àndal ki nga xam te ni moo di soxna Karima lan moo waral taamu boobu ngeen taamu ko moom mi te waroon na mën a jokk ci ñeneen mais ngeen taamu ko moom soxna Karima moom. muy li ma la wax rek day kóllëre gu yàgg waajur yi boole ñu te yàqu si dara nag soxna Karima fu mu toll bu sañoon ñu ngi si wetam safoo nañu faale nañu fonk nañu yëg nañu xam nañu ay kan daayira yëpp bu may wax ñun ñoo fi jiitu te macha allah jigadi wuñ ko moom it jigadi wuñu
ñi ngi ñaan nag yokk di ko ñaanal mu sut waajuram yi fan di ko ñaanal yàgg di ñaanal rakkam yi soxna Maam Jaara Mbàkke soxna Ayda soxna Abi di ñaanal sëñ Xaadim ñoom ñëpp daal ku lim juum ba doo matal sama rakk bi ñuy wax sëñ Xaadim Kanji papa moo ko yor bi mu amee juróom-ñaari at ba mu mat a takk soxna door a ñibbi kon lu yàgg la li du tey ñu koy ñaanal gudd fan ak wér ak kontaan di ñaan yàlla ba mu suñu mujj màggal. muy mel ni bu ngeen ñëwee Porokhane ginnaaw li nga xamante ni moo di soxna Karima am na jëmm joo xamante ni moo leen fi indi muy soxna Jaaratulaahi mu nekkoon jëmm joo xamante ni fanweeri at ak ñett la dund ci li nga xamante ni moo di ci Zahir waaye mu def fi jàlloo wu rëy woo xamante ne nii macha allah fu waay ma nekk ci àdduna da nga koy ndamoo di nga koy tuddoo mu Cheikhul Khadim ñu bëgg rek ay kàddu yoo sànni ci nga xamante ni moo di soxna Jaaratulaahi. waaw soxna Jaaratulaahi moom ñun dañoo judd ñu dippee ñu ko ñu tudd soxna Maam Jaara Kañ kon di kontaan si loolu trop ndax ku nekk bëgg ngaa nekk soxna Jaara waaw lim fi dund yàggul waaye mel na ni ku dund téeméeri at kon nañ ko jigéen ñëpp war nañ koo roy soxna Karima nag moom daa ñëw rek nekk baay paal soxna Jaara ñu kontaan si moom mu nekk suñu idole ñu koy roy ba muy màggal si kër papaam booba daanaka metti na lool mu nekk jàmbaar loolu dañ daan togg añ ak reer ba pare cere ak meew la ñuy reere kon loolu fay na lii tey kontaan nañ torop di ñaanal ko mu yàgg bi tawéer rek dama mënut a wax na waaye kontaan naa. jërëjëf yaay booy ñu bàyyi rek nga sànni benn cadre rek ci li nga xamante ne moo di Touba Allemagne TV ñëw fii ngir àndandoo yéen liggéey li nga xamante ne moo di soxna Jaaratulaahi. waaw dañ li may wax ku lim juum ba doo matal di sant sëriñam bi itam di sëñ Sidi Diop di kontaan sa moom lool ni ñu soxna Karima yéege rek la ñu yéegee télé bi itam ñuy kontaan si moom ndax at bu ñu fi ñëwee rek ñoo moom ñoo ànd suñu daara bi daawoon ñëwoon nañ si àndoon ak ku ñuy wax sëñ ko sa sëy ñuy kontaan si ñoom torop di leen ñaanal yàgg fi yokk ba yëg ko jërëjëf waaw ba tey ci li nga xamante ni moo di ziar bi nga xamante ni waa daayira sopp soxna Jaara Nuuru daara de ñëw na fi ziar nga xamante ni moo di soxna Karima Mbacke ci guddig Maam Cheikh Fall ñuy waajal li nga xamante ni moo di màggal Porokhane ñu ngi toog sunu maam sunu yaay mère Binta di ko ziar di ko jox wàccuwaay bu baax yaay ba ñu ngi lay ziar bu baax. yal nañu yàlla boole yoolu ziar asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh woo nga ma ci kuma sawar woo nga ma ci lu ma yàkkamti soxna Karima Mbacke wax ci dafa yomb ndax yàlla def na jàmm am na yar am na teggin am na taalibe nit ku baax la nit ku yaatu la kenn xamewul ku mu xam tey ak ci mu xam daaw ak ci mu xaw ren ñëpp ay taalibe ma lu mu am nag moo ko may boppam di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla ndax Maam Jaara Kanji mii seen waajur ya àndoon mu jàpp ko nu bokk ci daayiraam bi bi nu ko xamee ba tey réccu wunu lu nu doon xamee soxna Karima maa ngi koy ñaanal nag ci yàlla mu sut waajuram ya aw fan des sa barke ba yal na ko yàlla fa cat yàlla bu ko dara kar yàlla bu ko dara dogale balla ak maaram ay sak Sadio Maam Jaara bu sami ci Porokhane maam Anta Sali mi ci deqale maam Sawalo mi ci naawel sëñ Basiru Mbàkke la ñuy wooye maamam waaye sëñ Ablaye la ñuy wooye baayam yal na ko sutu fan des sa barke di ko sant di ko gërëm góor baax na jigéen baax na bu jaan mattee dooni jaan ju góor dooni jaan ju jigéen jaan matt na rek ngay wax soxna Karima nag noo ngi ñaan yàlla ma si yàgg fi te wér yàlla na ko fi yàlla saxal di sant sëñ Sidi borom këram jàppale na ko jàppale na mbooloo mi jàppale na njaboot gi jàppale na Sëriñ Tuubaa waaw tubaarkalla bu maamam dellu si woon àddina du defaraat ab toogaayam jërëjëf félicitations merci sans faute sans défaut. jërëjëf yaay booy mère Binta jërëjëf kontaan nañ trop ci témoignage
téléspectateur Touba Argentine TV ñoo ngi toog ak koo xamante ne nii min na télé bi koo xamante ni min na liggéey bi ndax yàgg nañoo àndandoo ak moom ca Touba ci Njaareem waaye fi nga xamante ni moo di Porokhane tey ñu ñëw fii seeti soxna Karima Mbacké ci guddik Mame Cheikh Ibra Fall ñuy waajal li nga xamante ni moo di màggal Porokhane suba ak jàmm ak salaam waa daara sopp soxna Jaara Touba Nour daara ni seet si woon ko mu génnoon ñëw ci guddi gi di saafonte ak ñoom soxna Karima gannaaw bi ñu leen nuyoo ziar la ñu ngi lay bàyyi nga sànni ay kàddu ci li nga xamante ni moo di guddi gi. asalaamaaleykum waa Touba TV Allemagne maa ngi nuyu yéen ñëpp nuyu suñu mbokku téléspectateurs yi xanaa ñëw rek ay joxe ay kàddu cant rek ndax tey moom bisu cant la te bisu jigéen ñi la ndax buñ nee Soxna Jaara suñu xel yëpp war naa dem ci suñu xel war naa dem ci ay fànn yu bëree bëri ci doxalin ñu jël Soxna Jaara def ko suñu idole jéggaani ñu fenn jël Soxna Jaara mi ñu indil sëñ Touba jël ko def ko suñu idole di ko bégee tey nag di ko fàttaliku ko tubaarkàlla macha allah di waajal bisu suba gi ci guddig Maam Cheikh gi ñu def tey ngir waajal bisam bi ñu koy defal suba waaw mu nekk nag bisu mbégte ci jigéen ñi waaye tamit bisu mbégte ci daayira yi ak famille yi nga xam ne mbokk yëpp dañuy daje ñëpp di jëmmal bis bi kon mun nañu wax ne bisu cant la waaw ñuy sant bu baax nag ndax at mu jot rek suñu borom may ñu di ko fekkee waaye tamit nit ñi di gën a xam bii lay Soxna Jaara muy gën di yokk rek waaw daal tey daal mun nañ ne daal bisu cant la waaw. muy mel ni tey daayira sopp Soxna Jaara Touba Nour daara ni dañ laa seet si woon ana yooyu kàddu yooyu sànni si ñoom waaw waa Touba Nour daara ni bu Dakar fa lañ doon yëngoo dañoo bokk ci daayira boobu buñ nekkee Dakar yàlla dogal nañ ñëw yokk si Njaareem boobaak léegi nag kóllëre gi di continuer bu ñu xewlee ñu dem ci ñoom it lu ñu xewlee Njaareem ñu continuer di ñëw ci woote yooyu lépp nag ci biir daayira rek ñoom nag ñu continuer di sàmm diggante boobu lu ñu xew la rek ñëw fekk si tey it ñu jóge seen dal ñëw fekk ñu fii waaye nag yàgg nañoo ànd bi àndu ñaar fukki at ak juróom la waaw boobaak léegi nag fu ñu dem rek ñu fekk ñu fa moo tey ñu mën a bokk ñun ñëpp rek def ko benn guddi di bégee ak di màggal Soxna Jaara. jërëjëf soxna Karima ci kàddu yi nga xamante ne yëkkati nga ko ñu lay jaajëfal yow tam di la ñaan suñu borom guddal fan wi lool te wéral cër yi bu baax a baax. jërëjëf ñu sant bu baax di ñaanal tam télévision bi suñu borom gën cee def barke ñu di ko dégg fépp ci àdduna ci tubaarkàlla macha allah di rafetlu tam seen liggéey di leen sant yéen ñii ci suba ba tey yéen a ngi ànd ak ñun ci màggal gi fas yéene ko ànd ak ñun tam suba tam bu sooba yàlla kon ñu ngi leen sant bu baax. ñu tàmbalee ko ci bisimilah rahmaani rahiim jeexale ko ci alhamdulilah rabil alamin. amiin Mbacke guddik Maam Cheikh Ibrahima Fall fii nga xamante ni moo di kër Soxna Karima Mbacké di Porokhane ñu toog ak koo xamante ne nii kenn dootu ko présenté Touba Argentine TV muy Soxna Jaara di kenn nga xamante ni kenn la ci nga xamante ni moo di Soxna Karima Soxna Jaara ñu ngi lay ziar la jox sa wàccuwaay di la wax ne namoon nañ la lool sax. waaw maa ngi leen di delloo ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen xamal ne maa leen raw lool manit di profité ci occasion bi di leen balu àq te di leen bal àq waaw di wax ne rek ñoo ngi am contentement bu rëy ndax yéen da ngeen a bokk ci biir kër gi ndax lii day tax di permettre daal ñiy fesal li fi ne saa su ne année bu jot day gën a yokk année bu jot day gën a neex ngeen koy tas ci àddina bi yëpp nag kon dañ leen ciy sant bu baax a baax. muy mel ni tey ji nga xamante ni moo di veille màggal Porokhane ngeen tàmm di am màggal li nga xamante ni moo di guddik Mame Cheikh Ibra Fall ana lan moo waral lool ngeen tàmm ko ci. waaw dañ koy xanaa delloowee ko njukkal Mame Cheikh Ibrahima Fall rek ak Mame Seynabou Ndiaye ndax buñ ñëwee sëñ Touba ne Soxna Jaara war a mën a ne Mame Cheikh ne Mame Seynabou Ndiaye ndax tey jii yoonu murit bu tolloo fii dañuy delloo lépp Cheikh Ibra mooy buntu bi mooy ki tax ñu xam nan la ñuy toppee xaadim waaye ki tax ñu mën a jëriñoo ci njëriñal sëñ Touba xaadim rasul kon nag buñ ñëwee guddik Mame Diarra wala mu ne guddi Mame Cheikh Ibra Fall moo tax ñu tàmbalee ci buntu bi mooy Cheikh Ibra Fall bu subaa nag ñu daal di àkk ci Soxna Jaara noonu rek. macha
macha allah yéen kàddu ngay sànni ci nga xamante ni moo di sa turandoo soxna Jaara di soxna soo xamante ni comme ni ñu koy faral di waxee rek fanweeri at ak ñett la dund ci li nga xamante ni moo di si saa yi waaye defi lu rëy loo xamante ne nii mën nañ ne fanam wi gudd na lool. waaw li ma ci ñaaxee sama bopp di ci ñaax sama mbokk jigéen ñi di wax ne du ay at yu bari mooy tax ngay wane sa jëf nit mën nga fee dund lu gàtt rek donte gudd fan baax na sax dina tax a rëcc lu bari waaye du tee mën nga fee dund loo xamante ni lépp yi njariñ la waaye mën nga fee jëf loo xam ne tam lépp njariñ la ndax Soxna Jaara dafee jëf bàyyi fi muy loo xamante ni kenn naa taabalewu ko donc damay wax sama mbokk jigéen ñi mooy jigéen daal maanaam am na doole bu baax a baax boo xamante ni ci àddina la waaw di rawatina tamit ci biir kër waaye rawatina tamit ci njaboot bi ndax Soxna Jaara lépp lum ñu won rek daf ñoo won ana naka la ñuy toppee suñu borom kër won ñu ana naka la ñuy yaree suñu njaboot waaye won ñu ana naka jigéenu jullit noonu la war a mel moo tax nag ñun jigéen ñi daal dañoo war a insister di xool Soxna Jaara ci lim nekkee woon mooy lépp daal mooy taalibe mooy liggéey mooy jàmm mooy ak jub mooy lépp te Soxna Jaara da koo wane woon ndax mooy genn jigéen di am màggal kon kooku jëf na fi loo xamante ni guddul woon fan waaye bàyyi na fi woy boo xam ne ba àddina di tukki day gën a màgg day gën a law di ñaan suñu borom taas ñu ci barkeel te bii bañ a doon suñu mujjanteel màggal di ci sant bu baax a baax waa kër Soxna Karima sant leen yéen di ci sant tam daayira yi fi jot a jaar yëpp loolu lañu amoon luñ ciy wax ci guddi gi tey ji jërëjëf Mbacke Balla ci waxtu ak li nga xamante ni may nga ñu ko ñu waxtaan ak yow ci bisu Maam Cheikh Fall bi jërëjëf lay teema jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam Soxna Jaara moo di dey ba mi desi di beñaat teeram wa de foo ndaw Soxna Jaara bu giyen kon mi neefi tey duñu bew wayi nga te foro nga te foo nga kelu ma fi des yàllal yow Yàlla jox barke Soxna Jaara